allahu akbar allahu akbar. mbokk yi ci yàlla koor gi daanaka jeex na yàlla nangul ñu subhanahu wa taala waaye nañu xam ni borom bi subhanahu wa taala dafa bind aljanna dencal ko képp koo xamante ni teg na tànkam mooy fa yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram radiyallahu anhum waaye yàlla bind na safara daal di koy di képp koo xam ne dafa juuyoog jàngale yàlla juuyoog jàngale alquran juuyoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay mbir yoo xam ne yu doy waar la yu xaraam la tey mu tas ci dëkk bi tas ci monde bi mooy julli bi nga xamante ni dafa xaraam mutlaqan julli bi saxul fenn amul ci alquran amul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli bi ñu ngi koy tuddee déglu leen bu baax mooy fay faat bi maanaam loo mësul julli yëpp wala julli yoo sàggan nee nañ boo ko defee rek am na ñu naan ñeenti rakka la am na ñoo xamante ni nee nañ ëpp na ko bu mu ci mën a doon ñu ngi ko tuddee fay faat te ñu ngi koy def mooy aljuma bu mujj ci koor gi subhanallah boo ko defee ñu ne dafa mooy li la faatoon yàlla dala koy jéggal lii logique jëlu ko diine jëlu ko te dafa xaraam jullit di def julli bi nañ ko moytu ndax képp ku ko def xamal ni yàlla mere na la képp ku ko def xamal ni sori nga yërmande borom bi subhanahu wa taala sori nga jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bul leen def julli bi waaye na ngeen ko moytu moo xam am na ñoo xam ne ñu ngi envoyé message di ci encouragé nit xamuñu yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu kon daal ci gàttal xam leen ni mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam man ataani daxal aljanna képp ku bëgg aljanna rek nee na boo ma toppee nga dem aljanna waaye nag wa man asaani faqad aba képp koo xam ne mooy na ma def bidaa wala shirk wala boog ay julli yu amul comme julli bu mel nii nee na nga xam ni mooy nga ma te nag képp ku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala nee na kooku noonu sa dëkkuwaay moom mooy mbugal mooy jahannam yàlla nañ ci yàlla musal mooy safara mooy sa dëkkuwaay yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu moytu julli bi amul fenn yàlla jàngalew ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalew ko nañu fexe nag tas message bi ndax yërëm suñuy mbokk ndax ñu mën a sori li nga xam moom mooy bidaa bi nga xamante ni tey law na adduna bi comme nu feebar bi lawee adduna muy coronavirus tey ñëpp a ngi ciy wax waaye xam leen ni lii tamit liggéeyu seytaane la lu bon day bëgg mu siiw ba ñëpp def ko waaye ñu nit nañu bokk ci al awliya mooy ñan awliyaullah mooy ñoo xamante ni ay nit yàlla lañ waaye di fexe mooy kan di propager mooy lépp luy yóbbu nit ci aljanna waaye bu ñu bokk ci ñooñ nga xamante ni ñoom ñooy ubbi ay caabi la ñuy ubbi bunt yu yóbbu nit ci safara bokk na lu yóbbu nit mooy safara mooy lu mel ni ki mooy lii ma leen wax léegi moom mooy bidaa ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen nag fa man raxiba an sunnati fa laysa minni képp koo xamante ni wuute nga ak mam rek bokkatoog man te yowmal qiyaama kat xamal ni doo bokk ak yonent sallam ndax kat nee na al mar'u maa man ahabba yowmal qiyaama képp koo bëgg rek moom ngay nekkal yowmal qiyaama képp ko def bidaa nag na jàpp ni yéeg na ko wala yéeg kooku bëggul yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala bu nee bëgg na ko bëgg boobu des na wala bëgg boobu nekk loo xamante ni lu yàlla nangu la yal nañ yàlla yërëm dugal ñu aljanna déggloo ñu diine may ñu mujj bu rafet yàlla may ñu nangul ñu suñuy koor waaye musal ñu ci bépp bidaa waaye musal ñu ci bidaa bi nga xamante ni moom mooy julli fay faat nga xamante ni yàlla daf ko bañ yonent sansam daf ko bañ yàlla jàngale wo ko yonent bi sansam jàngale wo ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh